la am solo la xasiidat lu mu jawara ku ñu tuddé mbindeef mu nekk ci biir mbindeef yi nuroo ñoom te bokkul ci ñoom moog yàlla dëkk jóge ci yàlla ñëw di dimbali jaam yàlla yi loolu la tuddee xasiida bi ku ñu tuddé mbindeef mu nuroo mbindeef yi nekk ci seen biir te bokkul ci ñoom mu ñëwoon ci ñoom ngir dimbali leen nag di leen wax ni mu dëkkee ak yàlla ba man nee na dimbali loolu la tuddee xasiida bi moom sëriñ bi dafa wax ni inna allaha tabaraka wa taala awsani bi lisaani nabiyihi alayhi salaam wa qala ya ahmad usika bi mutalahati alkutub allati qadaha allahu ilayk li ala yadhihi alhilm alladhi qaruba inqiradu ahlihi wa amarani an aj'ala ma katabtuhu fihi wa fi rasulihi sawa'idan bi anni abduhu wa khaliluhu wa abibuhu taala wa bi anni qadimuhu wa khaliluhu wa abibuhu alayhi salaam wa an la aktuba shay'an ba'dahu wa bi anna ma katabtuhu ahabbu ila allahi ta'ala wa ila rasulihi min ghayri alqur'ani wal hadith wa amarani an astaghila bi tarbiyati almuridina allatheena aasartuhum bi tadrisi wal iqra'i wa an urabbihim bil himmati wa an urabbi kull wa'idin minhum bima yanlihu bihi wa qad hallamani allahu bima fi qulubi alalamin wa fa'amiluhum wa uhamiluhum bi qadri huqulihim wa anfilu kull wa'idin minhum manfilatahu fa hadhihi wasiyatun min allah ta'ala ilayya serigne bi dafa wax ni man serigne touba yalla moma denkal bopam ci lamagne yonentam bi ne ta yibal yonentou ko kay ma yondu cheikh ahmed bamb bo deme wax ko li moy beug wax wari me ne ko ya ahmed yow cheikh ahmed bamb yalla ne wusi ka ma ngi lay denk bima qala hadil kutubi ci nga yer tire yi li ci tire yi nga xane qadaha allah ilayka yalla womat nako indi ko ci yow li ala yabiha ngir baña sanku alhin mu xam xam li fi xam xam ki nga xayne xaruba jigeñ na il qaradu alihi jeexu ñoy xam xam ne ñi fi de borom xam xam mo fi def waye borom xam xam ya dem na mais lool da jige nak yalla yebal yonent bi ni ko demal ni cheikh ahmed bamb mom mi gëna yonent bu wirtu ko suuf ne ko na top to tiri ndax jeexu borom xam xam ni jigeñ na neena wa amara ni digal na ma mom yonent bi ci digal ni yalla an aj ala ma katabtuhu fi la nga xamni binduna ko ci yalla wa fi rasulihi ak yonentu yalla bi sawahidan ni di cede ni bi anni naka man habduhu jamu yalla la wa qaliluhu wa khaytu yalla la wa abibu ta soppe yalla la ne non xefide yi cede nak ku ko gis gem ko mo am ko gis gem ko itam mo am nek yo gis gem ko defarom fawul ku ko gis te gem ko ak yakum fawul ne lolum digal lolu joge ci yalla mu yoni yonentu mu wax ma mu waxat ni wa bi annama katabtuhu wa mu waxat ni ko wa bi anni khadimuhu wa khaliluhu wa abibuhu alayhi salam man serigne touba be day may jeuri yonent bi ci tolu l'islam kenn du ci man ak xeyou ko ci jeuri ci man dama set bi di na kenn du dem tolu di jeuri yonent dara ci le yonent dem yena def lañ di jeuri ci tolu l'islam wa khaliluhu te modib khalitam wa habibuhu te modib soppem mune wa an la aktuba shay'an ba'dahu tuma bindati daray ginaaw bindi wi wa bi annama katabtuhu ahadu ila allah ta'ala wa ila rasulihi alayhi salam ne li waxe ni binduna ko yit mo gënal yalla luluma bindu waaw ku ma sa bindu ci jamono kulul alquran di yalla waxal bopam ak hadith di yonent bi waxal bopam ne di len wax du man doon yalla ne samay waxama gënal jojo deug li ma wax dama ni serigne touba dafa wax ni yalla ni ko ci lamagne yonent bi xamalal serigne touba ni ko nepp lu mu bind ginaaw bu alquran jalle ak hadith mo nek 3e position moma gënal lu ñu bind dire bu mu man di doon ak ku ko man di def mo xam ci sabay la mo xam ku mu doon wax serigne touba mo gënal man yalla mo gënal yow sama yonent bi mu ne ko kon nak bu ñu bind fi wa amarani da tay digal na ma an astaghila bi tarbiyati muridina ma soxla won ak tarbiya murid bi alladheena hasabtuhum nga xay jamanon dina ma ak ñom ba keur aduna tukki neena jamono ku dikke sama talibe ngay doon boko nu ngosa talibe boko yegul boko dox nañ mako mi talibe ne kon na leen tarbiya bi tadris ci jangal leen wal iqra'i manam bi tadris ci jangal leen wal iqra'i ak won leen ni jange wa an urabbihim ak ma tarbiya leen mak bil himmati al aliyati itaju koy wa an urabbi may ak ma tarbiya kull wa'idin minhum kenn ku nek ci ñom bima ci tarbiya yi wa nga xamni yalla yexu dina yello bi ci koka ne nak kenn ku ne yalla neema nang ko tarbiya wo namu yello
ñe yello julli balen ñu julli ñe yello koor digal leen koor ñe yello liggey digal leen liggey ñe yello tikkar digal leen tikkar ñe yello yelwaan digal leen yelwaan ñe yello tuddu ci kerget balen ci kerget kenn ku ne xamna ko muy defaro loolu yalla wax ni kenn ku ne nako tek fa muy mo wara tegu te waxat halamani llahu bima fi qulubil alamin te yonent bi ne yalla xamal lama xol bu nek lamay xalat balam ko xalat man xamna ko mo dir di wax xol bu ne lamay xalat ba muy de lamay mujj xalat de xamna ne ko yonent bi momako wax te digalul yalla neena du saabu du keneen ci yonent bi du wali du khutbu taman ci yonent yalla muhammad la yalla yebal mu dik ci man wax ma li xamal lañ mel ci xol bi ndir fa uhamiruhum bi qadri huqulihim motax may jeufante ñoom ci kenn seeni xel kenn ku ne sama ko bax fam kanam tollu fala ko jek taxel ko ne kon bu yedd ben murid fam kanam sel rek fala ko lok mom bu ci dugg na ne sama digal sama murid bu ci dugg mo xam day faati jull mo xam day faati koor mo xam day def leen bal prince wa dal akum murkum ndax neena kenn ku ne ci kanam xelam la koy fek terbiye ko fofu defal wa antila kullu wa'idin minhum mantilatuhu ne kenn ku nit nako tek wati wayam fa hadhi wasiyatu min allah illa ya ne denk bi ci yalla lu jëne ñu ko man rek kenn jël ko muni nak bayyi gi mu ko ni nga bayyi bindu ci denkané bi néna bindu léral xam xamu sariha ak léral xam xamu aqiqa bokku ci koku mom duko bayyi mu waye benen xam xam bu dul bobu wacce nañu lita may ni la lolu dama lay won ne ta ci deug yi da fay buré muy jëwatu jawarullahi bi kitabihi illa dukhul ya jannatuhu wa sañ bi dik nak ci mom ni mu defare yalla muni ginaaw li lama yalla denk nak amna ndigal kon ci bindu ko ci bu melni jëwatu yewu mi bëgg jang nak wërna soxal nañ ko ci ay nit soxal nañ ko ci ay arab di ngeen ko gis ci yeneen beuy ci sédé beuy ci jëwatu yo xamni mokal ci réew mom la fa passé aljana déñu soula nak ci réew la fa passé aljana loolu yëll serigne touba né du ñew duñu sool duñu ko sooli man mi la du ñew bi la wax duñu ko sooli yit barké sama barké liggéey man mi yéne bëgg ko mokal sa aljana wërna ko deye soural le serigne bi sa aljana wërna né wax yi ma wax nak man serigne touba mako wax te dooma ci té mo wone fi jaala ma katatu sama katatu wa ma katatu né mo bind na la wërel ma wax na la wërel mo fagg na la wërel do la neexu lu lool la yalla dogal bu faade nit bu ci ñu jël nak jawartu la bi kitabihi ila duhul ya jannatu serigne bi nak ni doxé na fi numa daawul doxé ci xofi deug ndax dama da doxé lay alquran té dama joy dem ci ni jur lay alquran muy arabé ala jëm ni lay alquran la da doxé té rek dama dem ci ndey alquran doxé ci ndax ginaaw ko ci ru mur ci la ko bëgg denk ak ru ku gëm te nungu né kon bu ma doxé sax alquran lay alquran lay doxé muy abajade yi abajade aw za tay kalam na saxu la kharasata saxasa saxasa muy ñaar ci arab ak joom ñet serigne bi ñaar ci arab ak joom ñet la waye dina fexé ba muy ñaar ci arab ak joom ñen té ñaar ci arab yoy joom ñent kat duma ci jël lu mat ñaar ci arab ak joom ñet dëgg lu mu wax dama la ni ama jënde am sa discussion bu arab ñaar ci arab ak juroom ñet sëriñ bi moom fexé na bu xëci dig bi ñaar ci bayt ak juroom ñet ci bayt bu demu jëlé ko ci arab yi té arab yi ñaar ci juroom ñet té muy mo jël arab yi sax ba mu jël moom kon sëriñ da lay won ni dama délo mi ci tusan nak dama délo buñ ci koy boy ko fañu bindé won nit la délu nak man mi xam nit déwé bañuy bind nit fañu bindé won nit la ci bëgg ma xëf bëgg amta mun fasasul jaskatum raqaqul dahla jaskatum qasasul dahla hun raqaqul manam amta mun fasasul baw yunum tatadul jaskatum qasasul dahla hun raqaqul ne bobu la jile xidi amta mun fasasul ne moy arafi sawara baw yunum tatadul ne moy arafi zo jaskatum qasasul ne moy arafi wa dañu ahtamul fasadul moy arafi sawara baw yenul fasadul moy arafi suuf jeskatul qasadul moy arafi ngelaw dahlahun raqaqum moy arafi ndox mu ñaar ci arafa juroom ñet bu ne mu jël ci juroom ñaar mu ñaar ci juroom ñet waye neena jëne wu moko nonu mañu bind nit la tere xam dem kon bu tété naar yu 9% la ci jël trois bi 9% la ci jël sawa yu 4% la ci jël ma yi 7% la jël muy 29 mu bayyi fa la ca def ne ci lolou lañu bindu ci xaju do lima la bëgg wax dama la ni arab yi sawara ñaar juroom ñaari arab la waye juroom bi juroom ñenti arab la ci jël jël na ca ñetti arab ci arabu xala jël ci juroom benn arab ci alafu lif lif mo ci ëpp na lutax moy ceeb yi bu aljala lutax mu jël
muni arab yi ci def di arab su jeul na ci moy juroom ñent arab waye arabu ba mom ñaar rek la jeul arabu waaw mu jeul te ñet arabu ta mu jeul te ñet arabu nun mu jeul te ñaar boko boole muy juroom ñent arab muy bukki arabu juroom ñet mu def bukki arabu ben termini arab yi ngelaw mu jeul te ñent ñaari arab lu jeul te jimba doxal la ci karafu kef ben yoon muy ñet mu jeul arabu yaay mu jeul te ben muy ñent arab mu dem ci arab yi ndox yi la jeul ci juroom ñaari arab momit del ben arab la ci jeul del ben lu dugg ci xassida gi lam ñent yoon lu dugg ci xassida gi ra itam ben yoon lu dugg ci xassida gi ta ben yoon lu dugg ci xassida gi muy juroom ñaari arab kon juroom ñent ak juroom ñent ak juroom ñaar ak ñent muy ñaar ak juroom ñent kon duggal na ci juroom ben lif duggal na ci ñetti ha duggal na ci ñaari ba duggal na ci ñaari waaw duggal na ci ñetti ta duggal na ci ñaari nun duggal na ci ñetti jim duggal na ci ben kaf ak ben ya ak ben dal ak ñent lam ak ra aram jël mu wottu ko ndox bokku jim kon yeega def mu bayyi ko fa nak loolu la liggéey xati deug nak mo ci loolu la sukkandiko nak muy jaawartu allah bi kitabihi ila dukhuli jannatihi bi mu jukke tan ba nopi loolu la jokkale nak def ko muy baat yoon muni jaawartu allah dekk na mak yalla dekkinu kenn mu su dekk ak mom bi kitabihi and ak tereem bi dem nak ila dukhuli ba muy dug jannatihi aljana ne mak yalla alquran tekkliko wul ken ko ci bayyi ñak la mu wax nak bismillahir rahmanir rahim فارقت إبليس وجميع المفاسد وبسم الله الرحمن الرحيم لا ظن برسول الله صلى الله عليه وسلم وجميع المفاسد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم جاءت الله بكتابه إلى دخول جنته بقى سيدي غانغو مني تيمبوتم بسم الله الرحمن الرحيم فارقت إبليس لا تقلكو إبليس نينن بوت ما نك ماكو خم بوت ما دغ دغ سيني سوكو تود في راديو waye dal juroom ñent jaamiko jaamu demel la ko ñent sare alquran demel la ko ñent nit juroom ñent buntu la juroom ñent jaamu la bismillahir rahmanir rahim taxewi mom la bismillahir rahmanir rahim taxewi muy 1020 ci dina ñaar ko juroom ben waye tuugo na facebook tuddi fi raw mu ni kon te fekre ba nek ko ba ci lolé ñu señtu tuddi ci mbolo neena lolé ci la dekk ci yalla ba tax liko tuddi motax mun la bismillahir rahmanir rahim faraf ci iblis ci la tax liko tuddi wa jami al mafasid ak mbolam ye ya ci bismillahir rahmanir rahim la sam rasulullah la taqu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa jami al masalih ak mbolam li defal wa ko xamni tekliko na ak mbolam lu ya taqo na ak mbolam lu defal manam iblis ak lu ya fere na ak mom yonent bi lu defal dekk na ak mom koku bayyi ko won mun nak wala hawla bet fexe ci top yalla namu war wala quwwata dir carton ci baye moy na mu waré illa billahi ndare ci dimbalul yalla alhali kay aji ko alazim kay aji ma dafa am dole tabarru min alqawl min alhawl wal quwwata da nga dem ci fexé dem ci carton waw tabarru min alhawl wal quwwata illa rabbil hawl wal quwwa moy dem ci fexé ak carton jebal borom fexé jebal borom carton borom neena fexé ak carton yalla moko mom ñen dit nak yéma fexé way bu sotal joté rek du ca man dara mu bot ay loxom xamni yalla ci mana fexé day sotal momom fexé ak sotal motax nak baat bi lu am solo motax diko def bu nek témèr di lu bax dina ko di wax dudul la ilaha illa huwa illa billahi la ilaha illa huwa qul bi témèr do dugg ci musiba do am gatché gula say non ndoko do dem taxu do am yakule do def ci gëna ñak ci rew mu nga dëkk te it bo dé rek di nga fex ci won ci ba mom la gatal da ngay rek loolu def ci addu waaw loolu tax tax baat bi déwé non mun jaawatu allah dekk na ma ak yalla bi kitabihi and ak yereen bi ila dukhuli ba bu may dug jannatu aljana lolu mu wax moko leral fenen dafa wax ni qabahtu rabbi wa rasulahu wal kitab mustaghliyan anil hisab bi sawab qabahtu dekhna fu wor tej del ter ya rabbi sa borom wa rasulahu ak yonent bi wal kitab ak alquran ne ñoy ñet dey fa ma leen tej sa bu ma leen fa fekke luma bëgg ñu def ko te man rek ma xam ma leen dey yalla ci bopam ak yere bi ak yonent bi ñu xey mo go gëna ci libini ñoñu xabaxu dexañ na leen dejj na leen mustaqmiyan may aji doylo ñoñu nak bi sa bi ci yool bi may yool anu musa bi wala bu rek ne ba ma denje ñet ñoñ ci yok betet woor na ma ni sama dara lu xelima rek may fet bi ci um
musfiyate wat bay wi ya man jehal sa lil kitaba sadaqa hadiyatan wa samanan bi nafaqa mun tam man fe baye alquran del ci ndey alquran genn ci ñaar ci arab ak ñoom ñent mu jur tek tek eul ya man yoy ke ay jehaltal dem nga alkitaba yereb yi te moy alquran sadaqa muy sarax li ñel da na ligeyal na yalla bam sarax ma alquran ma bay ni sarax ci ko tayé baye di ligey ba yag hadiyatan mu jom ko adiyé ma bañ ni joxe ko cadeau bu méré baye wa samanan mu jaay manan mu jënd ni alquran da ko jënd la xam gaara ci def ni yebatu di oure la la bi ma kana hadithan yusra bu ngeen dimi ci touru ci yus ba di ngeen ko fe ci ci wane ko fe la ma yalla jaay alquran la xam gaana fi ci def ni taap de moy sadaqatul qur'ani ne fofu lañ mako saraxe ma bañ neena da mi fi ci def ni a kibir gogi ne hadithul qur'ani fa lañ mako joxe addi ma bañ ma kana hadithan yusra hadithan de nak ñet tomb yoy moy samanul qur'an fofu la mako jaay yalla jaay ma jëm ne limi tege lepp dama ko tek wonku ma ci dara limu tere lepp ma bago lolou ma ci dara limi dogal lepp ma nugo wonku ma ci dara mu jaay ma alquran mako mum da ko jum ne ko defu non do meena am lol muy nak wayyati kun wa isrona arfan li annahu hasibat alif al maqti bil fil jalalati wa taraka al ya'z qawlihi ila duhuli jannatuhu ñaar ci arab la joom ñen waye boko wonye da fay nek ñaar ci arab ak joom ñet ke nek ñaar ko joom ñeen ke nek fanwer dafa am arafu mo ila duhul ya jannatu illa bi lam manam yana ragi ak yif gi teggu ci kaw seyñ bi da wacc yif gi nim yaagi bam deme bele na wacc yif mu wacc yaaga nim yif waaw lolu maqsur ñu jang na ko xam nañu ko alif maqsur buñu isaab buñu dajé lif ak ya buñu dajé ñaari araf yu dé lif gi mo gëna for dañuy wacc yaaga lim lif gi fi nak mu lim yaagi wacc lif gi ndax lif gi day arafu sawal mu diwon ko fele tangay bi day ëpp kon ci nit ci mu nara sowe motax fi mu lim arafu su fe mu lim arafu sawara bolé yaagi muni mu léra la ko fenen ni la husul mawahib bi khayri kathi bal bi illahi wal illahu hasbi husul laqna bu yag bo digi ñu ni xafa lu am bu yag husul laqna bu yag al mawahib may yalla bi khayri kathi ci lu ñu fagg bal li fi nek kay bil illahi digal yalla la ko amé te wal illahu hasbi yalla doyna ma tekk ne yalla na ma jëlal ma jël ne doyna ne kene ko fi so faalé mo ndax digal yalla la laqi may yalla yalla ma ni ceeb yi may ya ngi ni ko ciatul bi jall ni digal yalla la ko amé ken mënu ci dara ne ko mu nakari da ngay son way ken mënu ci dara mu waxat ni mu ni nak jaawartu bil furqani rabbi al mu'in malat nafsiya wa sahsahtu lahi mu ni jaawartu dekkalina bil qur'ani fi al qur'an rabbiya ak sama borom manam jaawartu ma al qur'ani wa rabbiya manam dekk na mak al qur'an ak sama borom al mu'in kay aji dimbele manam dekk na mak yalla dekk na mak al qur'an ñu ne ko gu dekk ak yalla nan lay meena amé dañu tuddu layu jaamu yalla muni allahu tahirun allahu quddusun wa ma indahu tahirun faman arada an yajida shay'an mimma indahu falyatatahhar min an-najasati wal haramu najasatun wal makruhu danatun faman takhallasa minhumma yumkinu an yajawira allah mun yalla ko sel la nek fu mom lu lab la fu ma beug am dara da ngay prof neena nak ku lal ci tim dara boko joti ci ne bakkan dama tilim mun la nak marat nafsiya mom na sama bakkan motax ma beug yalla bakkan musuma xir ci def lu tere mu bakkan musuma xir ci xalat lu tere mu bakkan musuma xir ci ñaaw ndort mu ci jaaw bi yalla mu musuma xir ci ñaaw ndort ci sama borom mu neena lolo tax nak marat nafsiya mom na sama bakkan nek bu mene wul ni na demel ci ko may ni dimbali la wa san san su sarina la en kuñu rebb ga ni iblis iblis mom sarina ko ndax iblis mom yalla day diglé muy diglé iblis dafa am ñett jurga yu mu andal yalla yit yebal yonent bi mu am ñett jurga yu mu andal kon iblis ak ñett jurga am yoy ñent lañu yonent bi ñett jurga am yoy ñent lañu néma and ak yonent bi ñett jurga am yoyu nak té laluma dara ci iblis ak ñett jurga am yoyu motax tax tax su sarina la en kuñu rebb ga lol likoy leral moy limel awaytu fil qur'ani sirran wajaba an la yasala abadan muhtajiba awaytu laqna man firidu fil qur'ani ci alquran sirran fekre bo xeyna wajaba warna an la yasala mu baña day muhtajiba di ajiru abadan taw ne xamna ci alquran fekre bu gëdul ma wax ko yeer ma xam ci alquran luñu wara neugula ndax neena lañu deen yonent bi deen lañu mako ndax yonent ba yalla ñaané mom da ko jox ñet xam xam niko bi nang ko xamal ñepp te moy sariya
bi ku la neexal nga musal ko ci te moy aqiqa ak secret pour yalla yi bi ci def nang ko tey bu ci dara nek bu ci dara ni meej sama digal yow lay nek mu ñet xam xam yu ba ko donne ba legi sawaytu laqna siran mbot mo xey ni wajaba warna allah salam bañ daiman faaw allah salam bañ lay daiman faaw mu sajjibe di yi ne secret yo ka ni wërisu ko wax mi ngi fi ci man tan duwa ne limay wax ni mu bari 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 lima xam di wax moko ko fop mu waxal na ni man la tanil qur'an rabbul alamin wa qaduhu liyal amin wal amin man la tanil mom lonama alquran alquran rabbul alamin borom bi ndegi ne yalla mi borom bi ndegi mom lo alquran dene nak ko amul xam xam di gis aqiqa di gis ci pey yi bo gi seen may jefandiko ci alquran nga wara xamni ki mom tere arab bu new beuy dina ko wax ci milit tere bi ni arab bu new beuy ba alquran jeex ne buñu dajale ñi jëk bin la dalé ci jamono isa ba légui bo dajé ni ñëk bin tek serigne touba mo fëñu ñu dem né ko ku moomul alcorane do ko def la bind kat yépp la dalé ci jamono isa ba légui la li ñu ci bind amu ci kenn ko def tafsir alcorane bo dajé ni ñëpp li ñu bind sépp tek ko du def tafsir alcorane sax alcorane dañ serigne touba dañ né alif lam mim banna ci arab ne mu gënë ci wëy kon bu la né malaka ni mo lo na alcorane rabbul alamin borom bindé fi waqadu wa matnako liyel yelma al aminu kuñu wolu ko te moy sayyidna muhammad wal amin afi wolu ko te moy sayyidna jibril ni ñi ñaar da lay waxal duma wax ak gore ma kon lolu tekkal na ni jawatu bil furqan rabbil mu'in kon day jey tekkal na ko mu waxat ni ramal kitabu kawnuhu mahi bila shakkin bari wa ramal kitabu kawnuhu mahi bila taqarrur wa umri khatbu bila muni rama takuna alkitabu tiere bi ci bopam neena yalla bima defé tiere bi ko and la printu wat tiere bi da sakku wat ci bopam and ak ma waw ndan neena yerna yer ni mako teye kenn musu ko teye waw rama takuna alkitabu tiere bi ci bopam kawnu ho ak nekam mayi and ak man ne bila satin ne jidu ci ci takka bila takarrun te wori shaytan bi gu ci wax yi ma wax bo wax muy sama dund xatako bi la ngon nañu ne sama dund ngon nañu ko mu delu na ne fasat hayati bi baqa ilahi wa bil kitabi wa rasulillah dafa lo leer na la bay bi fasa taxena hayati sama dundu bi baqa ilahi ci def yalla ne sama dundu bi ni len tagge serigne touba mok rir na len way ma ngi fenen di liggey te mourid yi am ak gis ñep day gis serigne touba amna mourid bu neexal ni gis ci guddi kon serigne touba dama fen mala xama lol lam yan woni muqaddimatul maut waqt rafatu bil baqa'i sawfi muni faaso lakna mala texena hayati sama dundu bi bi baqa ilahi ci def ak yalla bi wabil kitabi ak ci alquran wa rasulillahi ak yont yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ñet ñi la andal te yonenti bi nekkul kuy faatu bi nit deug deug sax nekkul kuy faatu la tax ci ban lu dina xoti do bi sabilillahi am watam bal ayyam inda rabbihim yutakhuna farihin ma atihum ndaw bo yere saray mag ya xamni julit deug sax nekkul kuy faatu dara wiss ni jall na le rek digënté dé ak buñu sëriñ touba né bi do fi nek mo gëna woyef ak soy né da ngeen xamul dara rek way ko ngi gis ma laqut né ma ngi ne fot yeen murid bëne nga ma jappé ak islam nok sëriñ bi del wax ni anta la fi qutal masahif fiha li wa li qutal yaqina wa saha sëriñ bi dañi anta yow yalla la fi yoy ki nga xamni qutta wa mat nga al masahif kamil yasha yew ni kamil du yew buñ ko topo ba matul yaq touba lay def ne señ ñu ko bañ ku ko man di bind mo xam murid la mo xam leneen bu ko bindé ba mo wow rek touba la ko yindi sax mako mom yalla dina ko ñu yobul señ touba rek bu diké ma jox ko ko gënal kaay bi jël témi man ni ko mom nga kaay mo tax buñu xone naari sax buñu bindé ko yu señ touba dañ ñu ko bañ waaw masahif fiha tiri yibir mat xam yibir yep fi la ñew li ye ñel waxut taw mat nga li ñel ma al yaqin ak wul wa sa ak wiral ne ki top mu wir mana ndax ci lawul mahfuz lay topo do ra gestu kay ci mon ki top mu wir mana ndax ci lawul mahfuz lay topo do ra xol kay ci lolo tax serigne touba boko ni dey alquran doomi baye serigne ma ñaw ci dafa ñew ci serigne touba dafa yett askamil niko serigne bi dama la fonk lol dina yett kamil bi ngir diko fasal yow ko leer kamil bi nak sama dom dima fonk moko bind ba mu yegg sama dom di wattu alquran dima fonk ko top ko ba mu yegg man mi di seen bayima top ko ba mu yegg ñun ñepp ñun ñepp ñepp kaan yow fonk lañu serigne bi jundiko ben fiima liko fiima bañ laale du yeenako waxa yeen kaan yi mu na waw mu ko demal ci barat sangam amna ci jenn fiima jël jappale ci wuro wona laale
serign bi dafa dag takku ya serign bi lu kep dag takku ya ngir yakam ci yegg ci kër bam ko ne ubbe fekk mu laale ko mu joy ne ko yow da ngay borom alcorane waye li da la mur sam kan waye man ko man ko fan sax ni ko nak sama dom yi ko bind jebal na la ko bisi tay te woor na min rasulullah bu nek laaj mako duma ko ko def waye jebal na la ko ngir jefante ni jefante man alcorane serign touba ne ko fagul lañ la texe yaglu aji ci yow mu ne ko xana lolu sama kawil be mu ne ko dedet geural yi nga xani geural na la yonent bi tay yi motax nga am dara ju bi ndax yonent bi tul man mako gel ko ko mo bla ne mama alcorane gel ko yande mu ne nak aghastu min dunyahu sadi lil jinan wal khadil lil hawa wa li safal janan al jinan al janan bokku dani aghastu jelna mana wala jappna min dunyahu ci aduna ji mom yalla sadi sama yobal lil jinan ba aja kullu halalin fi dunya aghathu wa kullu aramin aw makruhin aw mustabihun tarakuhu serigne bi dañ lepp lu dagal ci aduna loolu la jël jox dong yi way man soxlawuma ci dara lepp lu aram wu lemu leun wala mu jaxassona dama ko fa bayyi loolu mu ci dara motax addu mom sa bi ba rek la ci jël ci alcorane moni iftaqi bima ataka allah dar al akhirah wala tansa nasibaka min dunya wa ahsini kama ahsana la ilay loolu yalla ko wax mu ni ko jël na ci aduna sama bi yobal ba aljana wan khada wamatna al hawa banex li ñeel ma kon wali ñeel ma safal janan teddo tel xol ni safal janani li te xol bu tel ñeel na ma xol bu tel moy bu amul ben tik tik digeem ak yalla ne xol bu tel moy xol bo xamni bañ kay roof roo na ma melan ba muy delu non la mel deg ngeen lima waxa xol bo xamni bañ kay roof roo na mu melan ba muy delu ci boromam non la mel ndax bakkar bu nit laal wala mu jort ko rek mu def ben tombu ñu ñu ci xol waye delu ci yalla mu tepp fol ben tombu ñu ñew di ne koku manana nak ak sama waji moy jeur yi mu seyna mahmoud waye ne keneen ku ñu ma du dogal dafa janan ñu ngul ne am na ko rek delu xol yeenent bi ne kund mawlodin yoradu ala fatratin yeenent bi am jadi ne ku jiddu rek jiddu ma ci kel jiddu ma ci liberté jiddu ma ci prof neena lo def nak sande ak sa baye man la def labbe man na def gimit man na def chrétien man la def ko xey ñu gëmo dara fam la yare rek nona ngay def kon lire bi doora juddu xol bi dafa set wi serigne neena lire bu juddo day ngeup loxoy lutax secret yalla yi ne ci mom te mu xam ko day gi cema la wala la waye jamono bu tambale xammi ko na xey day wer secret yalla yalla tambale retire diko nugu jamono bu yewoo ba meena wax dutu xam dara wa ta fal janan bobé mu yoral ba mu tambale saga ne wak baye bakkar tambale dub yalla tambale retire secret serigne touba ne bu ma ci seyé bu ma delo sa fal janan la bi ci mom na dem mune motax nak wala ni yalla raru bi ukhraya wan khada li bi lam ti an khiraya wala ni yembingo nama manam lungo nak man te topuma al abrar way bax ni bi ukhraya sama alakhir ne yonent yep nak dañuy daw di masbor nak wax di reena ne yonent bu nek dina man dimbali ma ci tawaji xam nga chef protocole def na ko dimbali ci president mo pou la dara ji doxul do la nga gëna xej do kay lu yomb deggal serigne yonent bu nek di moy sukk ndeen ma dimbali